ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg jàmbaar. coow li ak jàmbat bu bari bi ci biir néeg bi jeex na ak seen produit Aton venant de la Côte d'Ivoire produit naturel pour votre santé te amul benn effet secondaire maanaam jël ko léegi mu réagir léegi bu fekkee da nga am impuissance sexuelle éjaculation précoce jëlal suñu produit Aton c'est naturel te réaction bi joni joni jël ko léegi mu réagir léegi nga gagné sa combat ndax kat paaka daal bu yàggee ci dagg dina soxla ñu namaat ko may la doole di la gunge ba nga am ndam ñii di daw jàng maanaam di tafantalaayoo naafi la bu dul jeex ak di guddee tëdd si lépp rek ngir bañ a matale liñ lay laaj soo jëlee suñu produit Aton kenn du la yabat maa la ko wax de ak âge boo munti am dina la jàppale fajal la ci sa yaram ay feebar yoo xamul woon benn xeer bu jëm picc yu bari efficace lool ci lépp lu jëm ci wàllu jafe-jafe néegu sëy infection daf koy faj di la yokk doole di la gunge ba nga am ndam mbete gaynde baax lool ci diabète di équilibrer sa suukar yow mi am hémorroïde jëlal garab gi ndoxu siti moo ca gaaw tension bii yéeg ak bii wàcc say bët di lëndëm sinusite insomnie maux de rein asthme jëlal suñu produit Aton 100% naturel amul benn effet secondaire avec une réaction immédiate wër ba wër jeex am garab gu mel ni amul ci Sénégal di la traité à long terme di la jox résultat immédiat di seen produit Aton miracle lii moom miracle la neexal sa sëy neexal sa néeg lii judduwaale la lii feebar la bu mu ci mënti doon mën nañ koo faj ba mu jeex tàkk bu fekkee da nga am jafe-jafe ci wàllu sëy wala moo xam muy néew kàttan ba ci ñiy gaaw a àgg cere ji saf na laalaw rek nga àgg fa nga jëm taxul ñuy wax nag jëlal suñu produit Aton c'est naturel te réaction bi joni joni ku ci lekk sa avance dootu ko defati di la fagal sa tension diabète hémorroïde ndoxu siti sinusite maux de rein règle douloureuse tax li ci nekk ci ay ferñeent yu naturel baax ci sa yaram gawal gaaw nga def sa commande ki 77 544 65 75 77 544 65 75 bien-être bu ànd ak wér gu yaram ak suñu produit Aton. Full of fire, boy, full of fire.